temps yi moom ñu ngi dóor lu neex mais nag c'est comme ça loolu mooy neexal affaire yi damay gis gars yi naan du combat mais pourquoi du combat pourquoi du combat mais Gris Bordeaux Diop de mais combat la c'est un combat très logique waaw carrière mbër moom da ngay bëreeg say mag bëreeg say morom bëreeg say rak loolu yaa di Gris Bordeaux man gis naa ko aéroport Charles de Gaulle mais tubaarkàlla Gris Bordeaux mu ngi liggéey de bon bokk ma nag ci doon naan Gris Bordeaux moo mën Diop de déedéet combat la pourtant bilaay jàmm gën non combat la non combat la de barke alxuraanu karim combat la de da ngay xam ne carrière Gris Bordeaux aussi foofu la toll waaye mais moi non xam nga tey bu leen fàtte ni que Diop de xale bu tuuti la Mohamed Fall xale la de Diop de dafay am doole Diop de mën na am doole ba tolloo Gris Bordeaux xale la xama en même temps xama am jol la xëy na on aurait voulu affiche bu mel ni Franc ak Reug Reug tey moo doon nga tegal ni Diop de Prince bon dëgg yàlla ñoon tamit loolu moom doon l'affiche maanaam l'affiche du millénaire mais nag quand même lamb la le promoteur moom mooy xool fan lay dugal xaalisam bu fekkee gis na ni que peut-être que Gris Bordeaux Diop de aussi Mama Fatima muy naa la ba fii bu fekkee gis na ni que Gris Bordeaux ak Diop de moom mooy combat bi gën ci moom pourquoi pas Modou Diop maa ngi lay baax Adja yow foo ne waaw puisque nag waaw jàmm gën da ngay def demande may fis ñu xool li nga wax mu ne dernière face rek boo ñaa c'est aujourd'hui waaye j'espère bien je l'espère bien kuma ba lay jàll ci loo ne naka yitte en tout cas daal xam naa ne Diop de pourquoi pas warul mën a daan Gris Bordeaux non Diop de war na mën a daan Gris Bordeaux mais si mais pourquoi pas ma ne pourquoi Diop de Prince moo doon combat bi lu gën a neex nag bu fekkoon ni que combat bu neex la ñu doon Diop de Prince la Ibrahima Kane ñu ngi lay ziar bu baax mais bon peut-être que le promoteur a ses raisons peut-être que le promoteur a ses raisons en tout cas on réclame Gris Bordeaux la guerre de Ibrahima ñoo ngi ziar bu baax Kane Diallo en tout cas waaw gars yi dafa mel ni d'accord ñu sur le combat waaw d'accord ñu sur le combat lan moo tax d'accord ñu ci Gris Bordeaux Diop de LB maa ngi lay ziar. Buur maa ngi lay delloo ziar. mais naka coono Buur naaj buur ma la aale. Aale yow ci loo ne. aale pour law. tey maa ngi lay ziar mais Aale gars yi dafa mel ni d'accord ñu ci Diop de Gris Bordeaux bi. ba si ko jëm nee naa gars yi tey dama ñëw rek pour njogoonoo. nee nañ yow fii mooy. waaw man ñii laay def ñëw. njogonalu mais dama doon nelaw maa ngi soog. man kay woo naa la ne leen xaaral ma xool boucher mais xam nga comme ñun fii mooy suñu resto. waaw bilaay. ñëw laal benn kilo dibi yooyu xam nga. maa ngi soog gon si maa leen di nuyu waaye sama gars yi. yëg nga ni Gris Bordeaux Diop de. loolu xam naa ko depuis fan yii passé yëpp maa xam naa ko. mais gars yi mais gars yi dañu jàpp ne que combat bu du combat. gars yi d'accord ci Gris Bordeaux moo mën Diop de.
nga ne lii moom man maa la ko wax. Diop 2 di xale bu tuuti war a mën a liggéey. Diop am jot. Gris Bordeaux bu entraîné 5 secondes waxuma la mu entraîné 10 secondes 5 secondes bu ko entraîné Diop 2 mënu ko daal. Diop 2 Gris Bordeaux ko ëpp doole ba tey nii may wax ak yow. mais fu Zarko mën a daanee Gris Bordeaux Diop 2 war a. Zarko ak Diop 2 ba tey bokkuñu yàq. Gris Bordeaux dafa yaatu Diop 2 dafa sew. Gris Bordeaux bu taxawee rek bañ a def dara xaar Diop 2 mu ñëw xam nga nan la koy daane. am na combat. Gris Bordeaux Diop 2 day mel ni Njaga Doole. Njaga Doole ka am na benn combat bu kooku da ngay bëre ba sonn rek Diop 2 day bëre ba sonn rek. Gris Bordeaux mbaar ko maanaam daan ko jël yoo xam dafa mën na koo gaañ sax te bu ko nattee dëkk bi. te gàllaat foofu mënu faa fekk. Boucher maa ngi yow bokk ñu xalaat. jërëjëf Fallou Ndiaye ko taxawal. non bien jàmbaar. jàmbaar ko taxawal su baax. seetaanal. billaahi Boucher bokk ñu xalaat. Gris Bordeaux mënu koo daan de. barke alxuraanu karim gëm naa ne Diop 2 mënu koo daan de. man gëm naa ne mën na ko. xanaa ci bi non dafa bëgg a dugal ci combat bi. non loolu combat ba bopp la ah. billaahi mën na ko daal Diop 2 mën na ko daal. mënu waat ci loolu. mais mën na ko daal Boucher. Gris Bordeaux na dem entraîné ji rek nga xool na dina ko daal. billaahi mën na ko daal. mooy yow foo ne. barke Cheikhul Khadim mën na ko daal. mais Diop 2 xale la. non xale la. ah. ma wéef barke Cheikhul Khadim combat boobu. mooy kaay ma wéef la yow. bu ñu doon teg ci Diop 2 laay teg sama. man de sama xaalis bu ma teg ci Diop 2. loolu Gris Bordeaux. combat la de ñu naan la du combat lu tax ñu ne du combat. waaw day mooy comme thèse bi nga joxe rek. mooy ban. mooy ñëpp dañ jàpp ne Gris Bordeaux ko moom. ah côté boobu. waaw waaw Gris Bordeaux moom moo ko mën moom. man gëwuma loolu. baax na. billaahi gëwuma. nañ fexe Liss Ndiago génn fi mu nekk ne balaa ñuy wax ay waxi combat. waaw jar na ko. na Sénégalais yëpp na ahlu làmb bàyyi waxu làmb yi nag. non dañ ko war a taxaw nañ dem taxaw Aziz Ama Ndiaye jàmbaar production Baye Ndiaye. way yéen ñëpp jóg leen ngeen dem taxaw Liss Ndiago. jóg comme leen ñu ñu taxaw Liss taxawoon Ndiago Ama Baldé. bàyyi leen waxi làmb instant bi à pause ngeen dem taxaw seen doom ji. parce que waaw lii dëgg la nii moom, du lu ndaw dëgg la moom, ñu ngi koy du lu ndaw ñu ngi koy sàggane di ko kii na ko ñëpp dem taxaw. billaahi dañ ko war a nañ bàyyi waxu làmb nii ba ci kanam ba seen doom ji génn fii. mais dëgg la moom. nañ génn dem taxaw ko lii du lu ndaw de pour yéen a ngi koy caaxaane du lu ndaw na ñëpp jóg. na ñëpp te waa jóg làmb dañ ci def benn tekkaaral bu. non tekkaaral bi moo dul yoon man bis ni ki tey dinaa ci kirim ba ñu xam ne kirim naa ci naa ci coow ba ñu xam ne coow naa ci. man dinaa ci ànd ak yow. génn ci ñu xeex lii Seydina Liss Ndiago du ko war a toog rëbës. na Liss ñëpp Ndiago génn nañ ko taxawu ñu bàyyi ko. mais dëgg la c'est vrai ah c'est vrai Boucher li nga wax dëgg man ay combat prisonnier ak bébé Diène benn combat laa ci mës a combat. waaw yaa ngi dégg benn combat laa ci mës a combat muy Lat Diop. waaw Liss Ndiago moo ciy ñaareel. mais bébé Diène bébé Diène dañ ko ciy boole ñu boole ko ci. nañ ko ci boole. waaw dëgg la de war nañu leen dimbali leen taxaw leen. nañ ko ci boole waa làmb nañ jóg ñu jàppale xale bi. waaw dëgg la na ñëpp génn loolu nañ ko def si lépp plateau yeeg yëpp. père Bécaye Mbaye àjjuma bii di ñëw loolu moo war a nekk débat am. man maa ngi ci biir waaw yéen ñëpp débat bi loolu la. ak Bantamba ak lu làmb yëpp seen débat yi def leen ko Liss Ndiago ak bébé Diène ak ñooñu nekk ci kaso bi mais ngeen ne fi làmb di xëccoo làmb léegi jeex na te du juboo ngeen seen biir léegi jeex na dem leen ngeen jël xale yi ñu génne leen ci kaso bi ndax xale yi seen njaboot lañ. waaye dëgg la waaye Boucher dëgg la booy sama njogonal bi ñor na. Boucher sama kilo bi ma commandé fu mu sa commande bi léegi mu pare xaaral ma ñëw ñu yeggali bi. waaw gars yi Boucher vraiment li mu wax c'est vrai. waay